daggasante rek matin midi soir waxante lu ñaaw saagante lii rek am Sénégal léegi dëgg la wala du dëgg ça c'est la vérité te léegi foo ko foogewul nag lay nekk ngeen baal ma man dama tukki woon doon suivre de très près réew mi ak li fiy xew bu ma déggee ñuy wax ni boroom réew mi ak son premier ministre ñu ngi sànnante ay flèche ak nit ñi damay yéemu ci sama bopp ma ne waxuñu woon loolu réew mi waxuñu leen woon loolu de dafa am lu ñu metti woon am ñu fi nekkoon réew mi xeex ba ñoo ñu jóge fi déjà 2023 la woon 2024 2026 3 ans yoo xamante ni bii wax rek la ñuy def ci réseaux sociaux doy na sëkk sénégalais yi li ngeen bëggoon jox nañu leen ko dëgg la wala du dëgg 54% nga dem assemblée nationale ñu jox la ñaata 35 virgule nangam %. mais lan mooy seen problème ñoom man nag bëggoon naa ci waslu àq bu yàgg waaye aw ma fu may jaar ma leeral ko fii dégg naa xale yi ni Habib Sy mooy sëriñu Pastef yi mais maag Ousmane ça fait 2 ans gisante wu ñu déggante il faut qu'on soit clair et net léeg-léeg nga romb dag nit sax benn bis am na ku ñëw romb filmé sama kër man ma doon def di changer ay dal mu dem ni sawaay léegi moo gars yi dara jeexalatu ko ma ni ko laaj leen ndax mas nañ gis sama lettre wala ñu dégg sama soxla boobaak léegi Ousmane Sonko c'est mon ami mais ça fait 2 ans gisante ñu déggante c'est la vérité ñu ñëw ci man du ma dem ci moom et la vie continue la ma doon wax c'était pour le peuple sénégalais te bu ñu continuer ci nii ma wax leen lu ëpp la ma waxoon ñi fi nekkoon billahi wa kitaabi président xaw ma ko moom du tout mosuma gis mosuma koo gis ñu ngi ci coin maa ngi sama coin ma ngay añ man maa ngi añ maa ngi naan sama attaaya dëgg la wala du dëgg waaye ma leen di ñaan nañu delloo si seen xel yii yëpp nag man bettu ma woon parce que bu ngeen dégloo sama ay déclaration yi ma doon def ñu bari ànduñu woon ak man loolu laa gisoon man leen ànd ba gañe yomb na waaye ànd ba gouverner mu def te ku la jëkk a réer war na la réere nañu delloo si seen xel ñoom ñaar ñëpp laay wax yàlla wax na yeneen ci bi ni ko wa mimman xawlakum min al aarabi munafiqun wa min ahli al madinati maradu ala nifaq la taalamuhum nahnu naalamuhum alquran la alquran moo wax ni wa in yuridu an yaxdacuuka fa inna xasbaka allah هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم kooku Ousmane Sonko kooku moom kon na delloo si xelam beneen bi ci des yaa ayyuha alladina amanu laa taxunu allaha wa rasula wa taxunu amanatikum wa antum taalamun boobu jamaye ko moom wa in yuridu xiyaanataka faqad xaanu allaha min qablu fa amkana minhu mais nañu delloo si seen xel léegi nga dégg ñu ni lii nag du woon waxu penc ah kay ba ma doon wax ca biti laa doon waxe ñëpp di ma dégg kon bu ma toogee ba gisatuma lu ma xam dinaa ko waxaat ci penc ñëpp dégg ko ma leen di wax ni yàlla biddagul ku mën a téye sama gémmiñ gi su ma buggee wax dëgg ci kàttanu suñu borom ak baax boo solee lu baax sax ñu ni léegi moo gaayee ànd man doxuma ci yooyu
man samay mbir nit attanu billaahi wa kitaabi barewul de waaye nit mënu ci dara